salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal rawatina mbokki région de Fatick département de Foundiougne arrondissement de Djilor commune Diossong Ndiaye Wolof moo wootee lan la wootee ñu ne làmb ju mag a mag la wootee li nga xamante ni mooy 1er décembre ak 2 décembre la 3 décembre lay jeex Ndiaye Wolof moo organisé làmb ju rëy foofu si commune Diossong premier jour bi nii lay demee 2 saako riche ñu gën koo xam si 2 saako ceeb deuxième jour ñi ngi teg li nga xamante ni mooy 3 bof ñu gën koo xam si ñetti nag troisième jour ñi ngi teg li nga xamante ni mooy 500 000 francs fële si Ndiaye Wolof animation bi di dox si diggante Mbayang Loum mi nga xamante ni lu mu wéy mu neex ak Go Dieye mi nga xamante ni lu mu tëgg mu neex Go mi nga xamante ni ñëpp ràññee nañ ko foofu si arrondissement de Djilor bi muy Go mi nga xamante ni lu mu tëgg day neex moo war a tëgg lamb ji nga xamante ni moom la Ndiaye Wolof woote ñu ngi si woo ñëpp nag ñëpp di si ànd ak Ndiaye TV